xam ne dina baax lool ci suñu wér-gu-yaram moo xam ci wàllum cosmétique wala wàllum néeg beek li nga xamante bi mooy wàllu massage ak yu ni mel yépp ci li nga xam ne xaj na dañ koy jëfandikoo ci yenn yi nga xam ne dañ koy kii ak genre composition boo xam ne dañu ko baaxee ginnaaw bu ñu waxtaan bi noppee ci loo xam ne dina mën a dimbale nit ñi bu baax a baax ñu koy njëkkee ak li nga xam ne moom mooy laaj mu nekk loo xam ne sëñ Babacar dañ koy jëfandikoo quotidiennement comme ni ma ko waxee léegi mu nekk loo xam ne dafa xaw a toxique neexu la jëfandikoo bu baax a baax naka noonu ñu koy toggee des fois su jigéen ñi di koy jëfandikoo ci wàllu wàññeek yu ni mel mu mel ni am na ci yeneen yoo xam ne umpale woon nañ ko nga naan ñu ci ñëw bu baax sëñ Babacar. waaw laaj moom mu ngi nii lu baax la ci côté santé. lu baax la tam ci mauvais esprit maanaam koo xam ne rab da ko sonal wala séyaatine yi. lu baax la tam ci côté cosmétique. ci wàllu karaw ak yaram léegi bi ci jiitu ci wàllu cosmétique fi ne huile bi nii jigéen boo xam ne nii yaa ngi bëgg sa karaw sëq wala nga bëri karaw soo dee jël huile d'olive bi di ko boole ak sa diw bopp walla karité di ko diwee sa bopp bu dee dafa leel dina deñ su dee dafa dem am tam ay karaw bi du puus du génn daal wala du sëq dina deñ dinañ ko utiliser tam ci wàllu ruqiya bu fekkee ne koo xam ne da nga ko bëgg a mot ci wàllu rab bëgg rab bi génn fi ne soo jëlee ci huile bi di ko fóonal ci bakkan ni rek da ngay gis rab bi day commencer manifester bu ko defee boo jàngal Alxuraan rek da ngay gis mu yuuxu maanaam rab bi daal di génn ci moom lu baax la aussi ci su fekkee ki nga xam ne dafay yar ay lapin xob bi ci kaw nga xam ne ñiy jaay ay laaj fi ne dañ koy dajale maanaam xott yi dañ dafay des boo demee ñaareel ko dañ la koy may soo ko dee joxaale say lapin antibiotique la si ñoom daf leen di may résistance xam nga lapin dafa gaaw am feebar bi da koy dal soo ko dee jox lii nag da koy protéger da koy sàmm ba nga xam ne feebar yi feebar yu bëri yi dal lapin mën na cee mucc lu baaxale tam ci wàllu ki nga xam dafa am hémorroïde ki am hémorroïde bi génn su amee laaj bi def ko genre mixé ko ba mu nekk genre pâte mu fexe boole ko karité wala vaseline fexe dugal ko ci frigo ba mu nekk ay suppositoire mu koy def ci anus bi du koy dugal ba ci biir nag dina dindi hémorroïde bi ba mu mën a delluwaat place am lu baax la tam ci ngóora koo xam ne da nga am faiblesse sexuelle moo xam da nga am dysfonctionnement érectile sa awra yenn saa yi da ngay bëgg a jógal du mën a jóg wala érection molle parfois su jógee du dëgër pour nga pénétrer sa soxna da ngay jéem ba sonn du mën a dugg wala soo amee benn doo mën a amaat érection soo amee ñetti doomu laaj chaque jour da nga koy def nag comme genre da nga koy lakk ci taal ci këriñ wala ci gaz soo ko lakkee bu dee ko méthode bi moom boo doo jar dindi saal bi parce que day dindi toxicité bi nekk ci laaj da koy dindi ba pare dootu am xet bu ko nit ki lakkee ba mu ñor day xob bi sax ab xoolet bi après day dindi day deñal boobu wala boo defee nag day deñ bu ko defee après nga def loolu pendant 21 jours traitement bu baax la ci ki bëgg awram dëgër ba tey itam lu baax la léegi nga baal ma foofu moom daf koy lekk wala da koy kii ak ñaata la ciy lekk ak yu ni mel xam naa ne gars yi danañ ko soxla waaw da koy lekk même foofu sax boo amee booy def loolu ma la wax di jël laaj bi di ko lakk ñetti doomu laaj chaque jour nga lakk ko chaque jour mu lekk ñetti doom du am benn toxicité parce que soo ko lakkee day dindi toxine bi ci nekk d'accord bët bu seen mu lakk ñetti doom mu lekk ko waaw d'accord ba pare day dindi xet bi tam dootul am xet parce que laaj su fekkee yaa ngi koy jëfandikoo noonu te lakkoo ko boobaa dafa bëri doole kon boobaa dañ koy graisse bi waaw boobaa graisse bi nekk ci sidit yi su ko évacuer su paree sidit bi lay dilaté moo tax laaj
dafa am doole mais bu dee comme procédé bi ma wax ni jël ko lakk ko di ko lekk li maa ngi jëloon si benn góor goo xam dafa ma doon jàngal faj ak dama jàngal tur yàlla moo ko baaxee woon mu nekk loo xamante ne lu am solo la ci wàllu faju su nit ki amee itam ay saan bëgg mu deñ su jëlee laaj bi boole ko ak fejarte ko bu xëyee balaa moo def dara mu yooyu ko naan ndox boobaa dafay dindi saan d'accord ba tey itam laaj am na solo trop ci côté douleur musculaire day soulager ay douleur musculaire ok ci wàllu infection tamit ñu jeexale foofu ci côté laaj mu mel ni am na ci ñu bari jàpp nañ ne infection laaj baax na ci est-ce que c'est avéré en fait. waaw infection moom laaj baax na ci mais bu boobaa da ngay fexe am limon jinjeer ak laaj da ngay wut lu tollook 1 litre lem wut lu tollook ñetti gousse d'ail mooy ngëbu laaj bi ñett mais da ngay dindi tam saal bi ci biir wut lu tollook 7 doomu limon paccal ko ci lem bi wut tam lu tollook 7 doomu jinjeer xolli ko fejerte ko ba mu sew nga boole ko ñoom ñett ak lem bi soo ko mélangé ba mu mélangé wu ki nga xam ne dafa am infection wala hémorroïde wala tension di yéeg wala tension normale wala suy dox day di miir wala boppam di metti wala mu sentir lenn ci li kii di def tension mooy tension yëpp ñaari tension yi am yëpp bu mu ci mën a doon mélange boobu su ko nit ki mélangé mais nag da ko dugal ci frigo parce que conserve wul day yàqu bu ko defee su ko dugalee ci frigo chaque jour day jël benn kuddu añ lekk ko waaw am na solo ñu daal di kon waxtaan ci li nga xamante ni bi moom mooy wàllum soble moom it nekk loo xam ne dafa bokk ci li ñuy dundee bët bu set moom tamit mu mel ni am na ci leneen loo xam ne dina baax tamit ngir ñu mën koo ngir ñu mën ko jëfandikoo bu baax a baax. ci lan soble. waaw soble moom itam lu am solo loo xam ne ñi am hémorroïde mu sonal leen. hémorroïde bi génn. lu baax la walla ñi nga xam ne sax. jaan daf leen màtt daf koy ndugg boobaa ni ki de ki ko bëgg a fajoo day dagg ci soble bi takk ko fi jaan bi màtt takk soble bi soo paree jëlaat soble bi jox ko ki mu màtt su koy lekk maanaam am na fu mu ciy toll rek danga bay nit ki da koy wàccu mu génn su ko wàccoo tam day ñuul kukk ki koy jël tam moom soble boole ko ak karité lii itam lu ma gëstu la jàng ko mu nekk tam lu wér bu ko defee day jël soble bi su ko daggatee tàngal karité bi mais karité bi du ko teg directement ci gaz mu tàng mais bain marine la koy def bain marine su paree jël laaj bi def ko ci karité bi bàyyi ko noonu bu mu sedd day lekk ci laaj bi di ko def ci hémorroïde bi maanaam day tubb ci laaj bi bu xëyee di ci lekk ci day tubb ci mélange karité bi li boole karité bi ak soble bi ak soble di ko lekk ba pare di jël ci mélange bi tam di ko def ci frigo ba mu nekk suppositoire di ko def ci biir hémorroïde bi day faj hémorroïde ba mu deñ da koy faj ba mu deñ maanaam bëri na ñoo xamante ne woo nañ ma mu dal leen ma tegtal leen ko ñu jël ko rek mu daal di deñ ba tey itam ki nga xam ne maanaam épices yi ñu defar épices ay épices yoo xam ne day tax soo ko defee si ñam mu neex danañ di jël xobu soble bi maanaam suñ ko dajalee maanaam lu baax la ci épices épices même ay xeetu
épices yi nga gis ñu koy jaay ci boutique yeeg yëpp. base bi loolu la. xobu soble la. ok waaw ok am na solo bu baax a baax ci loolu nga xamante ni bii yaa ngi ñu koy junjeel ci wàllu li nga xamante ni bii moom mooy sobleek lu ni mel ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. sëñ Babacar ñu ñëwaat di waxtaanaat ci li nga xam ne mooy beneen loo xam ne dañ koy jëfandikoo bu baax a baax yaakaar naa ne ñu bari xam nañu ko muy li nga xam ne moom mooy jinjeer nag yaakaar naa ne